Tekal. Salam xale yi man la Aïcha bëgg ngeen a xam ban surprise laa leen indil tey topp leen ma ba xam léeboon léppoon amoon na fi benn dëkk ak buuram ak jabaram ak ay nitam dëkk bu naat la bu neex a dëkk la waaye yàlla dafa def buur bi ak jabar ji amuñu nu ñu deful waaye yàlla mayu leen bant benn bés jabaru buur nu muy jullee yàlla sama borom yàlla na nga may doom bi rafeti jikku ak ci xol ki nga xam ne xol bi dafa weex tàll sedd ni sa bés bi nu mu seddee bi loolu jàllee foofu ak at ñu daldi am doom bi mel ni mu ko bëggee woon mu daldi koy tuddee weex sedd nag bi muy am ndeysaan juróomi at yàlla def yaay ji daldi feebar ba jaaree fa daldi génn àdduna weex sedd wéet loolu mu am lu ko metti fu mu toll muy jooy waaye papa ji tamit am lu ko metti loolu ndax ñàkk na jigéen bi nga xam ne daf ko bëggoon jigéen bu baax jigéen bu ko yërëmoon te déggal ko ci noonu nag benn bés papa ji muy waxtaan ak ay nitam ba mu wax leen li man moom dama jaaxale fi mu toll nii weex sedd lekkatul naanatul nelawatul manit mënuma lekk ba mu sox ma dara te léegi at jàll na bi yaayam gaañoo buur daal man ni ma ko gisee loolu daal weetaay kese la li gën daal nga takk soxna mu wettali la danga war a takk beneen jabar kër gi nag jot na ñu gis nag dir yanke di fi daagu nag ñu nit ñu commencé suñu reetaay ñu am sa ku ñu ataayal du loolu mooy dëgg di ñoom koy lu ñu wax li dama leen ciy fekk si takk beneen jabar rek mooy solution bi loolu rek nga war a def amul leneen loo mën a def noonu ngeen ko gisee kon ma def li ngeen wax rek ci noonu foofu ak diir papa ji daal di takkaat beneen soxna jabar jooju nag bokk na ci jigéen yi gën a rafet ci àdduna bi waaye yàlla dafa def nekkul jigéen ju baax dafay jëfandikoo li ñuy wax xam-xam bu ñuul dafa yore benn seetu jinneem bi nga xam ne at bu jot dafa am benn bés bu muy gisanteeg moom day ñëw mu laaj ko mu ne ko seetu jinne bu gën a màgg ci jinne yi kat moo gën a rafet seetu bi saa yu ne da koy tontu ne ko sama sang sama borom bu dee rafet ak taaru ak jekk amoo ci borom su ko defee mu daldi kontaan waaye moom bon bi mu bon ak jëf yu bon yi muy jëf buur bi tàmbalee am ay jafe-jafe yu bari ci loolu buur bi war a génn dëkk bi ànd ak ay soldaatam bi buur bi demee mu bàyyee tànta ji ak weex sedd ba yàlla def weex sedd nekk xale bu jigéen bu rafet ba fu rafet yem bu jekk bu taaru bi nga xam ne lépp lu ñuy utti jigéen mu ngi ci moom waaye tamit ku baax yeru laa biir te teey tànta ji bés bi ñëwaat na mu delluwaat ci seetu bi mu laaj ko lu mu ko doon laaj seetu bi daal di koy tontu bi yoon ne ko sama sang sama borom bi yoon de lu ma lay wax du la neex rafet daal léegi weex sedd moo ko yor yow loo may wax ni weex sedd nga wax tey dina xam lan laa koy def ala weex sedd wuyu ma fii yow génnal kër gi léegi ànd ak sama soldat bëggatuma la gis ci kër gi ñoom nag bi ñu eggee ci àll bi leen weex sedd waxee bu leen wax mukk sama papa ni ka sama tante moo leen yónni ñu xam ne ku laabiir la ñu ne ko dawal dugg ci àll bi weex sedd dugg ci àll bi di daw ba guddi jot fekk xiif na mar na sonn na jaaxle na tiit na rafle na ci la séenee benn kër bi mu séenee kër gi mu daw jëm si buntu bi bu mu demee ba egg ci buntu bi muy xel ñaar ndax day ubbi wala du ubbi ci la ubbee buntu bi
waaye bi mu ubbee tamit mu gis lu ko jaaxal ci biir. lépp lu nekk ci biir kër gi dafa tuuti. Weex Sedd nag ak yaruwaayam ak baaxaayam mu nekk di defar kër gi, di bale, di raxas ak minaas. Weex Sedd nag def na liggéey kër gi yépp. togg na añ, togg na reer, sonn na depuis suba noppaliwukuwul. ci la newee xaaral ma dem ci néeg bi ma xool ndax dinaa mën a for bët. bi mu tëddee ndax coono ci saasi mu daldi nelaw. neeyi bi ñu eggee seen biir kër gi ñu waaru, ñu gis kër gi set wecc di melax muy xeeñ lu neex. waaye li leen gën a jaaxal mooy jëmm ju rafet bi ñu seen. mu daldi nekk kontaante bu rëy ci ñoom. ci noonu la Weex Sedd tiitee ci ay nelaw mu daldi yeew. bi mu ñëwee lii la leen wax. baal leen ma ak Weex Sedd laa tudd. mukk loolu moom ëpp naa wax. ku am jëmm bu jekkee nii sa biir kër teg si loxo bi saf sàpp amul dara looy wax. bi bés boobu jàlle ñoom nag ñuy continuer di dundee noonu. saa yi ñu xëyee ñu dem liggéeyi. Weex Sedd des ci kër gi def liggéey kër gi yépp. bu ñu ñëwee mu waxtaanal leen, mu nettali lépp tànt bi lu mu ko defoon. kër gi neex loolu ñuy dund bu neex. waaye yàlla def bés bi tànt ji war a dellu ci seetu bi jot. tànt bi nag bii yoon mu daldi wóolu boppam kontaan. mu ñëwaat ci seetu bi mu ne ko, seetu sama xarit moo gën a jekk, rafet, taaru, jongoma ci àdduna bi. sama songu sama boroom Weex Sedd moo fi nekkaat ba tey de. yéen ma yónni leen wax leen na ngeen ma yóbbal Weex Sedd ci àll bi ngeen rayal ma ko, ndekete rayoo leen ko. xanaa xamoo leen koo leen ko sekkal? xanaa xamoo leen man li ma capable? génn leen sama kër laa wax, dàkk naa leen. ci noonu la xalaatee lan la war a def. ci la demee defar li nga xam ne da koy soppali ab màgget. noonu nag la ñëwee ci àll bi. bi mu eggee ci kër gi nag mu daldi fëgg. Weex Sedd daldi koy ubbi, daldi koy dalal ne ko na egsi ci biir. bi mu egsee ci biir Weex Sedd waxtaanal ko. ci la ko nettalee lii. sama wujju bi nag mu may toppatoo de. maam booy dalal ak jàmm, yi sa kër la, naanal ba màndi. ndox mi sedd na, xol bi sedd na. ay sama sët, dama xamul rekk lan laa lay fay. xanaa nga mos ci sama pom yi nga xam ne samay loxo laa ko arrosé. Weex Sedd nag bi mu xampee pom bi ci la daanu, mu daldi nelaw. ku mag ki daldi kontaan loolu, bu nekk di ko reetaan. ci la delloo këram. bi ngoon jotee neey bi ñu ñibbisee seen biir kër ñu ñëw gis Weex Sedd di nelaw. ñu am lu leen metti loolu ndax moom moo doon seen wéttal. ci lañu nekkee di ko defaral fuñ ko war a duggal. ñu duggal ko ci benn weer bu mag teg ko ci digg àll bi nga xam ne saa yu ñu xëyee dañ koy gis. benn bés benn doomu buur bu gën a mag ci buur yi doon doxantu ba yàlla def mu seen Weex Sedd. mbëggeel daldi koy dugg. ci la ubbee weer bi mu jël Weex Sedd teg ko ci dënnam. yàlla def Weex Sedd daldi yeewu. li ko tànt ji defoon daldi deñ. ñoom ñépp ñu daldi kontaan. ci la doomu buur bi laajee loxoom. mu daldi koy takk. ñu def takk bu neex. dëkk bi yépp daldi daje. bi bés boobu jàllee ñu dund bu neex. dund ba am ay sët. maa ngi dem. waaye balaa loolu maa ngi leen di ne na ngeen inscrire, aimer, partager ndax surprise yu bari ñu ngi leen di xaar. caabi tàbbi na aljanna ku ko njëkk a foon yàlla na nga dem aljanna. jërëjëf ba beneen yoon.